gëstu parce que barki dembu ma ngi ci dem ba def ci ben recherche ci garab bi ngeen di tuddé xottu butel xottu butel mo gën gaaw ci faj asthme garabu xottu butel fa faj asthme bu fekke da nga amé bronchite mo ci gëna gaaw mais gis nga tige bi teye xob bi poison la poison la motax soko bëggé utiliser le teye xob wa da ngay xob xar xob wi ñaari bor côté bi fexel ba tige bi bu mu ci am nga jël ko nak nga baxal ko bokoy xoj di dé ang koy baxal ba mu ñor nga def ko duté di ci diko naan nga xol kintanu yalla ben garab bi am ci lo xamni boko nané légui mu faj la waye li ci def bokoy laal di wuji sa borom yoy ñepp ñen am ci yitté mak tum trop xolal garga mbossé c'est tellement toxique feuy bi deg bi rek bu la jamé mar détal meññant bi bu ñor nga lek ko mu sap suuka han té nak wéré digi ngeen boole ci di fajo yi ñu yalla digël ñu yalla digël mu ngi bi mak tum trop fan yi dama dem sama neeg bu ku fa dugg do am fo tok ndax lay dur ma ngay wut lu lay dur tabarkallah ma ngay wut mbeur bof wa ma ngay wut lanen taxat wa mak tum trop amul ben fatigue buy nek ci nit ben fatigue buy nek ci nit ta du ñaar mën na ko dim lalu guy wala mbumum taxat nokoy dosé wante nun nak légui fajotunu parce que bo dé togg mbumum taxati top ngien publicité ak télévision ba bu tayé ñu né le cube jumbo la ñu né le cube bu maji nga dem fa produit chimique yoy def ci def ba bokoy lek legi yow lu neex te gemmi ngay am mais doto am garab mak tum trop domou sengeñ xuma reen bi dom bi intoxication bu mu meunul fajj amul domou sengeñ boko toje day xawa yor forme café nga saaf ko boko saafé bamu bokoy saaf nak ni ngay saafé café nga koy saafé na doko saaf ci souf ci wéñ rek nga koy saaf boko safé bamou ñor nga deub ko bamou mok so démé ba yitt ci sa yaram intoxication wala infection nga di ci tibulu tolok xott gerté diko def ci sa dupé wala sa café diko nanalé mak tum trop ngien bayyi sucre ak yap bayyi len sucre da ngien bayyi yap parce que sucre buñu ko jëlé ci kan bi wala ñu jëlé ko ci betterave bi gundu xatal ko ba mu cristalliser legui soko yagge lek rek di nga dem ba sa pancreas bi dotul meuna sécréter insuline bi nga xamni mo koy digérer diabète ubbeku li tax ñu lay téré sucre bi du sucre bi dafa baxul ci yow mais liko dan resal mo nekatul ko defé soko jëlé nak foie bi da koy jël yobbu jox ko reins su démé du ko meun éliminer mu retourner wat nak ñew nek toxine ci sa kaw di la bëgg ray bayilen sucre ak dit bu ngeen de baxal taxaw ngeen def ko xob yu yam wa boko miné dana dem ba moy dakh bi sax sucre yap nak waxuma nga bayiko totalement mais bu ko lek bis bu nek lutax parce que estomac bi pour mu digérer ko effort bu reuy lay def comme estomac amo ci ñaar ben rek nga ci am bis bu crevé nga tok ballonnement di le bëgg reuy diex di le bëgg reuy nan ngeena nan postali gel ba nirotu len nit mak tum trop hein te postali gel mais miel moko gëna efficace lem day faj gom boko diwé ci place 3 fois mu regret lem day faj bay faj gom bo amé place bu te tabu lank baña ñor diw ci lem ñetti fan mu dem une serre boko amé def cure lem pendant 1 mois doto ko yek ni yalla moko wax wa awha rabbuka ila an-nahl hein wa awha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rifun thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbiki dulalan yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas wa rahma فتبارك الله ما شاء الله مكي باي خيل سن لابيل مكتوم برو كادو يام سولي لا نيو لن اندي لون تاي مو جوغي سي جيمو جو تيد دي كليفا جو تيد دي
di Cheikh Seyd Mohamed Mansour Si ibn Mamchi Ahmed Tijani Si Al Maktoum. Yalla yalla samuko, yalla yalla mayuko wer, yalla yalla guddal fanam ci barke yonenti yalla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nek yu mata bayi xel lo xamne ku ci nek da ko soxla pharmacie Shifa la mbok yi kaddu ya ngok sen mbokulon mam Cheikh Ahmed Tijani Diop ci sen label Maktoum Pro. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maktoum Pro téléphone 77 417 70 78.